jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram pa Tank Moussa sama location laa jël si te sama kër gi nga jàpp di saxal ay garab nga bàyyi ko sëriñ laa rek jar na lii yëpp ëpp na loolu yow xamuli sa bopp yaa ngi dox jinne bi seytaane mu ngi la topp sa kër gi man damay aari kër gi dimbali ma nga naan ma jinne yi ma topp yow mi yaay jinne bi sama location laa la wax jigéen bi dafa li nank yow xamul sax bi ngay waxal nii xamul bi ngay waxal nii sama jinne yi mën nañu soppi golo sa léegi-léegi yow amul gas sama fay man mii maa ngi la topp te la defaral yu baax xanaa yow xamoo dara sëriñ boo xamante ni masuma ñëw ba fekk fii ran sa liggéey bii de war nga ko bàyyi dem seeti leneen loo def yow nag na nga soxori nit ñi ñu ngi ñëw benn ñu ngi ñëw yaay na nga soxori xaalis mu amul bàyyil heure bu ma ñëwee di la fay si nga naan ma ay jinneeg ay rab ak ay seytaane dama ni fay ma wala nga génn sama kër gi bu ma génnee kër gi tàkk sama jinne du ñuy taar kër gi man maay defar fii koñ bi yëpp man maa koy aar yow maa lay aar xale bu ndaw nga da nga war a jóg nga wuti loo def wuy man ak mère yow may ma jàmm yaa may bëgg sonal de dégg nga la ma wax isaan may répété sama kii accent malien bi quoi nu may waxee noonu ba xam maa ngi nduróog ay malien quoi ay làkkat xam nga isaan maa ngi lijjanti dëkk bi moo métti rek mais gars yi bu ñu ñëwee bu ma encaissé xaalis naa la jox noonu la fa demee garab yi nag mënul daj ndax garab yi moo ñàngal action yi quoi yow lu nekk def nga ko simb nga fi doxul nga way fi doxul nga théâtre fi doxul léegi na nga ne xaaral ma nekk sëriñ jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram pa